Assalamualaikum mbokk yi nga xamanteni yi ngi andal seen YouTube bi di daare alquran ñu leen di nuyu di leen ziar di fekkeen ku nekk ba fam tok di ko jox suñuy loxo di ko wax assalamualaikum xam ngeen toujours am ngeen ko baaxoo def ci chaîne bi waxoon nañ courrier day continuer tey nag ci courrier la ñu ñëw xam ngeen jàngoon nañ suratul xadri ba mu jeex tey ñu war a jël suratul alaqi waaye laata loolu ma lay wax abonné ci chaîne YouTube bi di daare alquran aimé waaye tamit partage suñu vidéo yi pour ñeneen mën si jot jërë ngeen jëf dañ ñëw si teel ñu xool tey saat bi leen war a jël suratul alaq ñu ko gisee noonu suratul alaq makkiya bismillahi rrahmani rrahim iqra bismi mi rabbikal bismillahirrahmanirrahim rabbikal lazi khalaq dañ ci taxaw khalaq iq gis nga li ila iqra kenn wax e iqra bismi rabbikal lazi khalaqa l'insana min 'alaq qalaqa l'insana min 'alaq xin la waaye dañ ci taxaw min alaq iqra mooy bi njàngoon fii wa rabbuka lakram dañ ci taxaw bu doon ngay da nga koy boole pat benn da naan lakram bu la neexe mais fi fi taxaw moo tax ñun lakram dañuy jàng comme dañuy mel ni ko sukkan baat kon yam fi ñu jël ñaari bindi suratul alaq makkiya bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa l'insana من علق اقرأ وربك الأكرم فنجاس بينهم سورة العلق مكية بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ بسم ربك الذي خلق اقرأ بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم كون تاي ليسون بي لولا مو نيكون سورة العلق دي لي ديك تاي بنين ليسون ان شاء الله ربي تي بنين سات دي لا واخ ويل بودي ابوني غونغ ابوني واي تيم ايمي سوني فيديو بارتاجي كون نين من جوت ليغي دي لي نين جوف غاي